murid yi laay nandal Daaru Salaam di leen xibaar ndawal borom ba fa jaar yóbbu ko baax ta taaru kaar bañu naa Daaru Salaam ci aljana fa ëpp taar Cheikh Mouhamadou Rokhaya nga jaaxaan ci biir dinu xaar Cheikh Moodu raw nga say morom ngir yaa liggéeyal sa borom mu fay la fay ku ñëpp yam jëf day taxaw ginnaaw borom subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. asalaamaaleykum bokki jullit yi fi teew yëpp bokki taalib yi ñuy seetaan yëpp fu waay mën a nekk ci réew mi ak bitim réew ñëpp nu ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak santam nuy siyaare bu baax bokki Daaru Salaam yëpp ak li wër Daaru Salaam ak biir Touba yëpp fu waay mën a nekk tey seetaan jataay bi nga xam ne saa suñu ëgsee ci at mi ci waxtu wi ci bis bii xel yëpp dana dellu siwaat ci bis bu tedd bis bu yelloo cant goo xam ne nii dafa bàyyikoo ci sunu kilifa yu tedd yi nga xam ne dañoo am ndigal te ndigal rek moo nu bàyyi fii nu toog te buñ ci jotee rek daat koy mën a jëfe nin ko bëgg ndigal loolee rek moom la ni yeesal fa nu toll te ndigal li ban ko joteeg léegi mu mat ay at yu nu baaxoo daan def jataay bu tedd bii jataay bi nag képp ko ko gis nii mu mel sa xel dana delluwaat ci jàmbaari Serigne Touba ja muy Cheikh Mouhamadou Rokhaya mi nga xam ne ku ne xam na pas-pasam ci yoon wi noo ngi koy ñaanal bu baax Serigne Cheikh Anta na gudd fan te ànd ak wér lim yéene liggéeyal Serigne Touba yàlla na ko def te ànd kook donga yépp jataay bi nag ci ndigalam la ñuy waxe nuy def cant gi Serigne bi am ci ndigal ngir nu defe ko nan ko la baaxoo daan defe Serigne bi nag jox ko ci donga yi Serigne Mbacke Dieye mu ànd ko kullu dongay tarbiya ba jaar ci daa arey Serigne Modou Rokhaya mbaa ngay soppe mbaa nga di taalibe ak koo mën a doon te yaakaar Serigne Touba ak Serigne Gaawaan bis boobee Serigne Cheikh daa joxe ndigal ci Serigne Mbacke Dieye mu koy defal Serigne Modou Rokhaya ca Gaawaan Daaru Salaam bis ba nag ñépp lañ ci woo bawun kenn bisab tawféex la bisab ñaan la bis la boo xam ne képp ku ci teew saajo faju ci jàmbaar ju tedd jooju nga xam ne mën la defal bés bi waaye noo ngi ñaan Serigne Daouda Dieye yàlla na yeewa àjjanay firdawsi yi gën a kawe ci barkeb Serigne Modou Rokhaya barkeb maam Cheikh Anta moom doon liggéeyal noo ngi koy jaajëfal ci biir avant première bi di ko ci ñaanal di sàkku bokk yëpp ñaanal alaaji Daouda Dieye yàlla na ko yàlla defal jàmm foofu ma tudd xaral ko àjjana yàlla bu ko cat jiitu kon dañuy jël kàddu gi jox ko Serigne Modou Rokhaya Ndir mu jàll ci kilifa yi bisimilah. bokk yi ñu ngi santaat suñ borom julli ci yonente mu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba di ñaanalaat baax Cheikh Mahamadul Muntaxa suñ borom gën ko fee yàggal te wéral ko di fàttaliwaat bis boo xam ne bisu fàttaliku la buñ tollee ci waxtu wii muy wàccaayu àddee yi Daaru Salaam nga xam ne saa suñ jàppee àddee yi rek bis boobu ku ci nekk war nga koo waajal bàyyi ko xel muy fukkeel bi yoon ak juróom benn di 16e édition kon day mel ni yàgg na lool bis bi itam ñu koy amal ci ndigal ki fi nekkal Serigne Mouhamadou Rokhaya di alhaaji maam Cheikh Anta di ñaan suñu borom guddal fanam wéral ko waaye di ñaanal it Serigne Abo Mouhamed mi fi nekkal Cheikh Mouhamadoul Mamoun suñu borom eggale ay yéeneem ak naal yim naal yëpp yal na ko eggale ci jàmm ci barke maamam maam Cheikh Anta ak waajuram ba Cheikh Mouhamadoul Mamoun ginnaaw bi ñu ziaree suñu kilifa yii fi teew te at mu jot ñoo koy ànd ku ci mel ni sëñ Ndour ak sëñ Ndonga Jenn ak magam ju baax ji Serigne Moudou Mamoun kon day wane ne bokkam yëpp ñëw na ànd ak moom xëy na ab tënk la rek mboolem ko aju ci askanu Bawal it bis bi da koy ànde ak moom sëñ Mbacke Dieye wax ne nag bis bi li ko tàmbalee ci kër Serigne Alaaji Serigne Tàkko ba ci kër Serigne Abdul Góora fépp fa kilifa nekk rek muy caatu maam Cheikh Anta na xam ne su seetaanee appel bi mooy ab wooteem waaye li ko tàmbalee ci biir kër Cheikh Amidou Mbacke jaar ci kër Serigne Mouhamadou Rokhaya nga xam ne da koy tàmbalee ci sëñ Cheikh Anta mi jëwriñu kër Serigne Mouhamadou Rokhaya ba ci Serigne Mbacke Madina muy caat mi kon sëñ Mbacke nee na mboolem muy góor di jigéen la ko tàmbalee ci Serigne Cheikh Anta ba ci Serigne Mbacke Madina
mi ngi lay yëgal bis bi. njabootu Cheikh Mouhamadoul Mamoun gépp itam la ko tàmbalee ci kër sëriñ Amidou Mbacke ba ci sëriñ Abo Mbacke mii fi nekk di caatum Cheikh Mouhamadoul Mamoun fépp fu ci buntu kër nekk rek na xam ne bu seetaanee appel bii mooy ab wooteem. di ko fàttali itam mboolem biir kër donga yi nga xam ne da ko tàmbalee ci kër comme ni ma ko waxee ci kër yooyu bépp donga bu ne ca biir kër ga na xam ne mi ngi lay soññ ndax bis bi kat bisub dongay tarbiya yi la ndax sëñ Mbàkke mii kat ci daara yi sëriñ mu roqee la nekkan ak ñun ba am ngërëmul sëriñ bi te sëriñ bi wax na ne bis bii sëñ Mbàkke di woote ci gaawaan bi mu fa mujjee daa wax ne képp ku fa teew mën nga fa teewal loo fa sàkku itam da nga ci am sama ngërëm kon am na ci ndigal ci ab sëriñam waaye am na ci ngërëm ak i bokkam ba tax na bis bi itam am na ay ñum ci cërale ak ñoo xam ne dañoo jiitu ji woon suñu borom dogal mu leen ciy fàttali ko waale su ko defee bis boobu dañ ciy jiital ki nga xam ne mooy suñu baay di baay mbay jéey nga xam ne kilifa gu ñëw ca bis bi moo la daan teeru waaye di ci tegit ku ci mel ni ko sëñ Demtu waxe mii jàmbaar joo xam ne foo masaa gis Daaru Salaam ci waaru bi ma nga ca mbale ma magaluk Daaru Salaam lu jub si rek ma nga ca woon appel bii moo daan jël kàddu di woote ni ñu koy woote kon sëriñ Daawda Jéey moom itam dañ ko ci fàttaliku waale di mag ci sëñ Mbàkke nu ngoo sonn lool ci bis bi waaye di ci fàttaliku waale itam suñu baay suñu jëwriñ nekkan jëwriñu El Hadji Maam Cheikh Anta mu di bàyyi sëriñ Wadd mu nekke woon ko ca Cheikh Mouhamadoul Mamoun ba ci Cheikh Mouhamadou Roqee ba ci sëriñ Cheikh Anta léppam rafetan lool doon ko wéetal sëriñ bi moom itam sëriñ Mbàkke Jéey nee na da ko ciy fàttaliku di ko ci cëral waaye di ci fàttaliku itam kenn ci mag ñi bokkan ci magi Cheikh Mouhamadou Roqee yi mu di sëriñ Abdou Ndiir di suñu waajur nekkan Tëngéej nekkan fa jëwriñ joo xam ne lu nit masaa bëgg ci Daaru Salaam rek danaa ko demal laaj ko sëriñ Abdou Ndiir kon moom itam da ko ciy fàttalikuwaale waaye nag di ci fàttalikuwaale itam sëriñ Mudu Maamun Seen ñu xam taxawaayam moom it ci biir Daaru Salaam ak ku ci mel ni soxna Ami Njaay moom itam da ko ci fàttalikuwaale ak ku ci mel ni Baye Njaga Njaay ak soxna Ndaw Géey ñii mooy ñi nga xam ne da leen ciy fàttalikuwaale leen ci cërale waaye di ci dugal nag suñu waajur woowu di soxna Njaxat Silla ci lépp ci ay ñaan ndax duñ ko fàtte benn yoon waaye itam bis bi itam mu am ci ay cër jox ko kenn koo xam ne léppam la mu di sëriñ Mamor Mbàkke ca gaawaan waaye kenn ci xaritam di léppam di sëriñ Mudu Fall xasaayit moom sëriñ Saaliwu mi ngi nii toog ci jataay bi kon moom ci invité d'honneur yi la moom itam na xam ne bis bi dañ ko cee woo buñ la nee invité d'honneur nag mooy yow yaay borom bis bi soxna Aji Ñang moom itam ci la bokk ak soxna Faati Bintu Jóob ñii jox na leen ci ay cër yoo xam ne moom itam mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax te xam ne bis bi seen bis la waaye itam di ko yëgal itam ku ci mel ni sëriñ Mori Gay ca Daaru Rahman moom itam xam taxawaayam digganteem ak sëriñ di xalifab sëriñ Afiya Gay moom itam ñu xam sëriñ Afiya mu am taxawaay bu am solo ci sëriñ ba yàlla dogal mu boole ko ak njabootam ci biir loolu itam mboolem dongay tarbiya yépp nag ki ma bëgg na tudd muy suñu jëwriñ mi ngi noonu teew na ci jataay bi suñ ko tuddee su muy sëñ Maam Jaga dana yóbbaale sëriñ Mudu Roqee Sekk ak mboolem képp ku doon dongab tarbiya ci Daaru Salaam rek da nga xam ne bis bi sa bis la ñu ngi la koy yëgal di ko fàttali mboolem nag autorité yi nga xam ne ñoo daan teew ci bis bi defe naa ñoom ñëpp tudd nañ leen ci audio bi day loo xam ne dañuy bañ mu gudd te ñu ko bëgg a wax yëpp duñ ko ni mane waaye képp koo xam ne ab autorité yaa ngi nekk diggante Touba ak Mbacké te yëngutu ci wàllu politique na nga xam ne soo seetaanee appel bi ñu ngi la ciy woo ci tënk ci gàttal di ko yëgal itam mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkalan ci biir daara ji nga xam ne ñoom dañoo am taxawaay boo xam ne bis bi ñëwee fu waay nekk rek da ngay ñëw ngir ànd ak sëñ Mbàkke ci biir bis bi am na ci ay jëwriñ yoo xam ne ñoom lañ tudde bis bi waaye am kuñ ko dara jaale ki ci njëkk mooy sëriñ la Mbàkke moom sëriñ Mahamadou Roqee ca Njaareem dem nañ fa def na appel bu am solo mi ngi ko dara jaale itam kenn ci ñooñu alxuraan yi di sëriñ Basiiru Saaxo xam naa sëñ Bas dana ci ñëw soññu daara yépp waaye daal bu ñu xëyee bis bi noonu lay demee ci wàllu jàng alxuraanu karim lay doon 8h incha allahu rabbi bu ñu xëyee 20h la ñuy amal ay siyaar bu ko defee suñu demee ba 21h dana am suñu jëwriñ yoo xam ne da ko daan baaxoo taxawee mu yebal fi télé bi ñu ngi ziyaare baax sëriñ Tamsir ak ñi mu àndal ñëpp muy télé boo xam ne Assalaamy TV ak Assalaamy FM lépp lu ñu jàllee ci kër gi dana ko jàlleen wu leer a leer kon sëriñ Fallou ñu ngi koy sant baax di ko gërëm moom mii nag moo ñuy defal waxtaan wi dund ak jaar-jaari Cheikh Mouhamadou Roqee te mu dund ko loolu nag ndax xam na ci lu bari nag kon mook sëriñ Mame Balla Gueye alxuraanu karim ñoom ñii ñooy def waxtaan wi ginnaaw bu 21h jotee ginnaaw buñ ci jógee itam
danañ fa am njàngum xasida moom itam mooy kuréelu xasida yi kuréelu xasida yëpp nga xam ne saa bu 20 heures jotee rek kuréelu xasida yi saa bu demee ba 1 heure waaw 1 heure ci la ñuy jël ñoom kuréelu xasida yi bu ko defee bu demee ba 2 heures Serigne Bara Ndiaye jàngkat bu mag boobu moom itam ñu xam ko moom itam dana fa jël suñu demee nag ba 2 heures ba 3 heures du matin ca la Serigne Fallou Ndar Zikrullaah mooy ñaan tëj guddi gi noonu daal lañ koy amale ñoo ngi jégalu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci ëttub bu tedd bii di ëttub Daaru Salaam ëttub maam Cheikh Anta Borom Daaru Salaam ak Gaawaan waaye ëttub Serigne Modou moom soxna Roqiya Touré di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi saaxibul fadila al Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafidahullah wa raa di ñaan yàlla guddal fanam lool te dolli ko wér dolli ko jàmm ba yéen yu sell yu rëy yu màgg yi mu am yépp mu matale ko ci sagoom ñu ànd kook moom di ko ñaanal jëwriñam xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem njaboot gi yëpp waaye di ko yeesal ci xalifa Daaru Salaam di ñaan yàlla may ko gudd fan ak wér lool ak mboolem njaboot gi yëpp waaye di ko awee nag ñaan googu ci sunu sëriñ sunu jëwriñ sëriñ maam Cheikh Anta moom sëñ Modou moom soxna Roqiya Touré di nuyu ñi fi teew ñëpp. bu ko defee sunu kàddu gi ñuy yëkkati nag ci ndigalul sëriñ mii kàddu la goo xam ne kàddu gu woote rekk la ñi ñuy woo nag ñaari kuréel lañu benn bi mooy ahlul quraan kon ñooñu lañ jiital ci woote bii kon daaray kaamil jooju nag seen turandoo wii ci Daaru Salaam ñoom lañ jiital ci woote bi di waa daaray kaamil bu Daaru Salaam ñor na sëñ Mbàkke lool at mu jot ñun ak ñoom ñoo koy ànd àndin wu pasteefu wax na ma ko ma bind ko mu di ma ko répété laat ngir lan ñor gum ko ñor kon waa daaray kaamil bu Daaru Salaam bis bi seen bisa nañ ko daan àndee ñi ngi am yaakaar ci ni ko raw danañ ko àndee noonu bu ñu jàllee Cheikh Mouhamadul Bachir Sakho mi nga xam ne kenn la ci ñi ñu jox cër bu rëy ci bis bi defe naa sëñ bi mi ngi ko tudd léegi sëñ Modou su ma juumul moom it balaa loola di xew daa nekk borom daara di ko ràññeeku ci alxuraan di ci jëwriñ lool ju mag nag macha allah loolu sax mooy sabab bi tax sëriñ jox ko ci cër bu day nii mu ko ci jox kon moom ñu ngi koy woo ak waa daaraam muy ñaari wooteeb sëriñ ak wooteeb daara ji sëriñ Mame Balla moom ñu bari xam nañ ko fii moom it muy jëwriñ du ràññeeku lool ci alxuraan ak waxtaane lislaam ak sëriñ bi ak maam Cheikh Anta rawat na ci diggante Tuubaa ak Mbàkke moom it bis bi bisama ñu ngi ko ciy woo xëy na sax moom moo ko waroon a woote fii ñu toog ndax xëy na moo ci gën a yay sëriñ Cheikh Jili Fall moom it di kenn ci waa alxuraan ñu ngi koy woo di woo waa daara ji ñëpp sëriñ Moustapha Jaxate su ma juumul waaw mel ni moom marché ndigal moom it ñu ngi ko ci woo bis bi bisama defe naa daaw bokkoon na wala daaw jéeg daaw defe naa bokkoon na ci ñi ci seddoon cër bu mag a mag mu taxaw ci taxawaay bu rëy bu ràññeeku lool sëriñ Mouhamadul Moustapha li tàmbalee sëriñ Cheikhouna li moom sëriñ Cheikh li góor yàlla ak sëriñ Gueye li rakkam ak sëriñ Moustapha li mii nga xam ne mooy imaam ratib man na ma des na ko waxee noonu jumaay gaawaan ji di njabootu sëriñ Cheikh li ak sëriñ Baye Cheikh li ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo ndax njaboot gi lañ waa alxuraan lañ te seen daara yi génnul ci digal bi di ci wooy sëñ daam ñing sëriñ daara ak waa daara ja yëpp sëriñ Mahmoudan Seck ñi ngi ko ci woo ak waa daara ja sëriñ Xuseynu Fall di daara Touba aljanna moom it di jëwriñ di ko ràññeeku ci liggéey bi ñi ngi ko ci woo di ci woo sëriñ Omar Fall moom it sëriñ daara ak waa daara ja yëpp di ci woo sëñ Maam Mbay Gay moom mi yor daara ji ci gaawaan tabaarakallaahu ci côté école soxna maam xëri Penda Fall bi di ci woo sëriñ Omar Fall sëriñ daara ak sëriñ Jili Ngom moom tam sëriñ daara di ci woo daara yi bàyyi Cheikh Jaxate su ma juumul sëriñ Cheikh mii moo nekkoon jëwriñ ji mooy sëriñ Cheikh li mu ndaw di doomi sëriñ Cheikh li mu mag di ci woo daara yi sëriñ Njaay di wala réew sëriñ Mbàkke Jéey mii di ci woo waa daara sëriñ Maam Mor Mbàkke sëriñ Cheikh
Mbàkke di njiit la. di ci woo waa daara sëriñ Moustapha Mbàkke ceytu bii ci Daaru Salaam ci altu bi sëriñ Salih Ndiaye ak sëñ Aliou Badara Ndiaye nekk ña-ŋànk liggéey ba sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom sëñ Moustapha doon kii nose tabaarakallaahu daara ja. di ci woo daara sëriñ Chouaïbou Diop ak soxna Maam Jaara Gueye suñ di ku jàmbaare ku ràññee ko loolu di wóllërew suñ Mbàkke sëriñ Cheikhouna Touré moom it ñi ngi ko ci woo moom it ñi ngi koy wax ne ko bis bi bisam la moom ak waa daara ji ñëpp bu ko defee incha allah ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax ndax at mu jot dañuy am xeer lool ci bis bi di ko ànd ak sëriñ di def li ñuy wax anticipation maanaam avant bis bi ñëw ñu dawal ay kaamil yu bëree bëri ñu bëri ci ñoom kon ñoom ñëpp ñu ngi ñaan yàlla fay leen gën jëfee ci barkeb alxuraan barkeb sëñ bi barkeb borom Daaru Salaam ak gaawaan mboolem daara joo xam ne nekk na ci Mbàkke gii ak li wër Mbàkke yëpp buñ limee mën nay gën a gudd te daara moom jenn daara rek la parce que ñoo bokk borom bokk lu ñu fay jàngale ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo daayira yi ñoom it di ca jiital daayira yi woote bi xidmatul xadim soppay sëriñ Moodu moom soxna Roqiya Touré daayira nuuru daaray ni bu Daaru Salaam ñu ngi leen ciy woo daayira tasawudu sixaar boobu sëñ Xaamidun Daaru Salaam ñu ngi leen ciy woo daaira nasrullahi muy ahibaau muy soppee rek sëriñ Cheikh Gaynde ñu ngi leen ciy woo daaira soxna Maam Anta Ndiaye Mbàkke njiit la Baye Njaga Ndiaye Sanciya ñu ngi leen ciy woo daaira wakaana xaqan bu gaawaan Mbàkke ñu ngi leen ciy woo kuréelu xadaaiqul fadail ñi ngi leen ci woo muy ñi nga xam ne ñooy amal bisub xasida bi fii ci pencum ñaari Baay Faal wala ci pencum Maam Cheikh Ibrahima Fall njiit la sëñ Mouhamad Thiam jëwriñ ju mag gi sëñ Mouhamadou Mbàkke ñu di ko wax sëñ Modou Kiimaan kuréel général Daaru Salaam ñi ngi leen ci woo ñoom it daaira nuuru daaray ni soppee sëñ Hamidou Mbàkke sëñ Kanté di jëwriñ de ñoom it ñi ngi leen ci woo daaira nuuru daaray ni di waa Gaawaan Mbàkke di waa kër Sëriñ Saalixu Mbàkke njiit la di Baye Saalixu Fall ak Papa Cissé ñoom ñi ngi leen ci woo daairatu Qadama Sidiqin nekk ci kër Baye Lay ñoom it ñu ngi leen ciy woo daaira tasawuri sixaar bu gaawaan waa kër sëñ Saalix moom sëñ Ibra Ndar ñu ngi leen ciy woo daaira tasawuri sixaar boulevard ñu ngi leen ciy woo daaira ahlu café bu gaawaan njiit li sëñ Mamor mi nga xam ne sëñ Modou mi ngi ko tudd léegi mu am cër bu mag ci bis bi bokk yi ci bis bi ñu ko war a woote te woote ko wala ànd ak ñun woote bi donte jëmam teewut moom it ñu ngi koy woo ak daaira soppe sëriñ Fallu Mbakke ak mboolem dawaayir yi nga xam ne ñu ngi ci diggante Tuubaa ak Mbakke ak bépp daaira boo xamante ne bii xalsat naa seetaan image bi wala mu dégg suñu kàddu daaira turandooy sëñ Moodu moom soxna Roqiya ñoom it ñëpp ñu ngi leen ciy woo bàyyiwuñ kenn amaana nag turandooy sëñ Moodu Roqiya la ñuy gën a miin bu ko defee ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo bis bi nag dara taxu koo jug lu mooy sant yàlla miy xeewale sëriñ di cant googu yàlla di ko awee ci ab sëriñam sëñ Moodu waaye jamono jii sëñ maam Cheikh nekkal ko fi maam Cheikh Anta mu di ko awee ci moom kon cant rek la ñu ngi ñaan cant googu nag yàlla na bokk ca cant ya gën a kawe cant ya gën a mat cant ya nga xam ne yàlla suñu borom ñoom la gën a dégg ñoom la gën a gërëm yu barakati borom bis bi mënuma daaneel kàddu gi te fàttaliku ma di ko mbokk yi waxe sunu nijaay Serigne Daouda Dieye ndax jëmm la joo xam ne fu mu mosaana teew xel yëpp dañuy dal macha allah lu mel nii daaw bi ñu àndee julli fii ba sëlmal su ma juumul bi ñuy dem moo ma yóbbu ci daamaram ba ñu yegg ñu ngi ñaan yàlla yeesal yërmande ci moom ak mboolem jullit ñëpp maam mbay yéeg ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ila marra uxra insha allah bismillahi maa ngi jaar Daaru Salaam di leen siyaar man Abdou Niang gën gi siyaar ci Sëriñ Moodu Roqaya bismillahi maa ngi jaar Daaru Salaam di leen siyaar man Abdou Niang gën gi siyaar ci Sëriñ Moodu Roqaya donay Sëriñ Muhammadu Maamuna ibnu Ahmadu Muxtaaru ibnu Ahmadu
mooy sëriñ Moodu Roqaya doonay sëriñ Muhammadu Maamuna ibnu Ahmadu Muxtaaru ibnu Ahmadu mooy sëriñ Moodu Roqaya sët la ci Sidi Anta Njaay sët la ci Sidi Anta Njaay may doomi Soxna Anta Njaay moom mësta tekki gi laxasaay moom sëriñ Moodu Roqaya mooy doomi Soxna Roqaya nday Aminta Roqaya wa Soxna Anta Roqaya mooy sëriñ Moodu Roqaya